assalamu alaykum mbokk yi ñi baaxo top seen passe bi di leer Baye Fall TV ñu ngi leen di jaajëfalaat te di leen wax gi nuyu seen abonné ci passe bi ngir mëna am lepp lu fi bayiko mbokk yi ñu ngi andat yeen fi ci tool Touba Fall tool yi nga xamné moom la seen bi jël fétéliko wa Touba Fall di ko wër tool yi nak dafa melni xawna bari ñax waye nak magal Touba gi ñu juggé motax ñew nañ fi aduma bi passé ñu ngi leen di jéggelu tam vidéo bobu ndax dañoo nekkon ci yité waye rek ñoo ngi fassiyene and ak yeen ci vidéo bi ak ci liggéey seen bi fassiyene leen ko diktal ba nepp ni mi yembe jangene jeuf Thank you.
Thank you.